yéen a ngi déglu Baol Média FM www.baolmedia.com. moo fi jot a am li ko waral nag mooy coow li nga xam ne moo yëngoo woon foofu ci wàllu carte électeur yi ñu doon woote maanaam ñu jot faa yàq ay bureau yu bëree bëri loolu nag mu waral ñu teg ci yenn ay kilifa loxo ñi nga xam ne fii ci mel ni Serigne Cheikh Bara Doli Mbacké moom teg nañ ko loxo ak ki nga xam ne tamit mooy Serigne Abdou Lahad Mbacké ginnaaw bu mu ñëwee doon ko seet si nag ci police centrale du Touba Janatu Mahwa si lañ ko tegee loxo moom it xamal ni ko yow lañ doon wër ba tax na ñoom ñaar ñëpp boole nañ leen nag jamono ji may wax ak yow nag mi ngi mel ne tukku si benn sañ bu réer nag foo sànni mbatt mu tàkk nag mbooloo muy bëri na lool soo ko weesu si tàkk nag weesu na ko lépp nag ngir di ñaxtu li nga xam ne mooy maara yi nga xam ne jot nañ leen a teg loxo fii ci diwaanu Touba ci police bi Janatu Mahwa waaw ay coow yu bëri mi ngi fi jot a am nag comme ni mu leen ko waxee rek yéen a ngi dégg coow li bëri na lool sax ba tax na yenn ci taalibe yoo si tamit ñi ngi aalu mënuñoo ànd ak seen sago ndax li leen métti mooy ki ñu teg loxo di njiitu coalition Wattu Sénégal teewatu si Ablaye Wade di Serigne Cheikh Bara Doli Mbacké jamono ji may wax ak yow mi ngi ci biir police centrale bu Touba Janatu ñi ngi def nag police nag mi ngi wëyal enquête bi fii may wax ak yow nag waaw ndax tàng na lool gars yi nag nanguñu kenn dugg ci biir police bi ba tax na rek képp kuy ñaxtu yaa ngi taxaw ci buntu police bi jàkkaarloog police yi jël leen seen matuwaay nag bu ma sëkk nag jàkkaarloog tamit ñi nga xam ne ñooy taalibe yi ñu fasal ne nag defante ak ñoom waaye ñoom it nee nañ tey bu dara sedd ndaxte dañoo am naqar lool ak mbetteel ak siis jamono ji ñi ngi jàkkaarloog police yi ñu fas yéene defante ko ak ñoom Sista Maguette Dieng bokk ci la rajo Baol Média FM fii ci Touba Janatu xam naa leneen li nga xam ne tamit jot na fee ruus ci xibaar dinaa ci ànd ak yéen ndax jamono ji may wax ak yow naaj bi tàng na lool gars yi sonn nañ mbooloo mi takku na coow li bëri na ba tax na nag li ci bëree bëri dañuy bàyyi ba ci kanam rek ñu xool fan la wànneen du mujjee ak ay bëtam kon ci kanam tuuti incha allah bu ko defee ñu ànd ci waat ak yéen ak yeneen information tamit yi nga xam ne wàcc na ci waaye tamit di leen xamal ne tamit ci kenn kilifa yi ci ko jigéen ku mel ni Serigne ba wala boog soxna maam Khady Mbacké maam Khady Mbacké moom it mi ngi ci woon sànq jot na sax aalu ndaxte da doon dugg ci biir ñu aaye ko ba tax na tamit aalu na ci lool ba taalibe yi defal ko jamono ji dugg na ci otom ba dem waaye taalibe yi tamit lànk nañ nee nañ duñu bàyyi ñu ngi taxaw rek parce que nag defanteeg ñi nga xam ne mooy police yi tant que bàyyi ñu seen njiit bi nga xam ne moom lañ jàpp dugal ko ci biir kaso bi waaye nag police ñu ngi def enquête dama leen di bàyyi ba ci kanam rek ndaxte sama mbokk de presse yi sama naataango yi ñoom ñëpp ñu ngi ci mel ni waa Sen TV ak waa RFM ñoom ñëpp daal ñu ngi ci dama leen di bàyyi ba ci kanam rek bu ñu jotaatee yeneen information bu ko defee nag ñu daal di dugg fesal leen li nga xam ne moo fi jot a ruus fii ci diwaanu Touba Janatu Mahwa ci police centrale bi. ok ci kanam incha allah ñu indil leen yeneen information yu bees yi nga xam ne moom lañ jëlee ci biir ndax jamono ji kenn duggul ci biir ñu ngi ci bunt bi di xaar li yeneen information yi nga xam ni dinañ ko indi ba xam boog dañ leen di téye wala dañ leen di jàllale bu enquête bi leeree ci kanam jërëjëf soxna Maguette moom ma nga fële nga xamante ni mooy ca police bu Jannatul Mahwa doon wax ne ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Bara Mbacké Doli moom dañ ko arrêté ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom moo amoon fee ci université Baylat ngir yàq ga nga xamante ni lii di askan wi yàqoon nañ ko lii di bureau de vote ak li nga xamante ni moo di bulletin de vote boole tasaare ko loolu noonu kii di Serigne Bara Mbacké Doli moom la ñu jàpp nee na foofu noonu ci Janatu mi ngi bëri ay nit trop te it gis nañ fa responsable mais maam Khady Mbacké tamit bu Ahlu Café ñëw na fa ngir bëgg a dugg xëy na ñoom ñu policiers yi téye ko ngir mu xaw a am tuuti tàng loolu noonu xëy na tamit Sénégal lu ci bëree noonu lay demee te it incident yu mel nii day tax li nga xamante ni mooy suñu njiit yi du ñu xam dëgg lan moo leen war ci mbir mi ak nan la ñuy def ba calmer li nga xamante ne nii moo di askan wi ndax du askan wi bu mu tollee fii rek du sànni ko gaz lacrymogène moom moo koy calmer wala du dóor ko liif moom moo koy calmer wala du leneen moom moo koy calmer kon nekk na loo xamante ni xëy na ay jafe-jafe la te kenn ku nekk war na cee mën a bàyyi xel bu baax a baax
a baax xëy na bu ci kanamee incha allah dinañ jokkoowaat ak moom ngir ñu fexe foofu noonu baax lan moo fay tukkee ak arrestation boobu nga xamante ni moom moo fa am naka lay demee xëy na dinañ ko bàyyi wala duñ ko bàyyi loolu xëy mi aju ci ñoom ak seen enquête bi def kon nag soxna Maguette ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm xëy na bu ci kanamee tuuti rek danañ jokkoowaat ñi nga xamante ni mooy suñu reporter yi nekk ci terrain bi.